jakarlo ku ñi wax Bab Ibrahim Ndour mom mo sage finance bi Bab Ibrahim Ndour ñu ngi lay nuyu ma ngi lay fay ma ngi lay jaajeufal ba Bab Ibrahim Ndour ñin melni yow ya yor mbirum finance bi ñu lay laaj en tant que sage de la finance est-ce que mën nañu xam ndax fond bi amna fi bo xamné dinañ mëna jappalé ndaw Kaolack yi pour ñu mëna liggéey waaw xam nga dañu nekk ci njëlbeen dañuy dooro door ni motax fim nek ni meuna wax ne amaguñ lo xamne war nañ ci meuna liggey ba jappale ci ndaw way nak am nañ yaakar ak mimet bo xamne buñ continuer ci liñ nek te bayuñ dinañ dem ba am neuguer lay bo xamne dinañ wara meuna jappale ndaw rew mi pour meuna liggey ak ñom dal inshallah legi ban message nga meuna lancer autorité yi nga xamne ñu ngi dégg seeni jëf ba tay ñëwaguñu waaw limay message bi ma leen di jotali moy ñu bayé ñu xel dégluñu parce que buñu déglo dinañ ñu dégg xamné ñun ñoy ndaw réew mi té ndaw moy doon magu ëlëk té ñun suma ci gattal ñun ñoy réew mi ñom ñi nga xamné ñu ñuy dégg war ñoo mëna jappalé ñu ték ñu loxo parce que ku amul wéru way do neexa bama té ñom ñoy suñu wéru way ñom ci seen bop fokk ñu dug fokk ñu ték ñu loxo may ñu loxo ndax li nga xamné moy suñu mebet ñu ci liggéey ñu mën ci liggéey ba yegg fiñu jëm lool dal mo nekk lo xamné war nañ ñoo mëna japp parce que buñu jappalé seen bop lañ jappalé parce que réew mi boy xol seeni dom ak seeni jarbat kessé ñoo fi né waaw lool nak mo nekk lo xamné mo gëna am solo ci li nga xamné mo wara mëna tax ñu war ñoo mëna jappalé ba xamné réew mi dina mëna jëm kanam parce que réew kat bu doxé ndaw ko doxal parce que ñom buma yewone seeni mbir li ci dess bërétul ba taxna ñom dañoo wara mëna jappalé ñun nak ñu ngi leen di talal loxo ñu ngi leen di déglu ba taxna ñu ngi leen di déglu te bëgg nañ leen dégg ba bu boba luñ wax rek gongo donc le monde je dis le monde a besoin des personnes comme Ibrahim Ndour di lancer message à tous ceux qui nous écoutent que la jeunesse de Kaolack a besoin d'aide et a besoin aussi de fonds donc ñu